xam nga ci comme bizarre non urgence la way xamane ba papa muy soti do ko gis ko ne ma dekk way ma nga may dal djugal heure bi dafa jot teñu paré yow da nga wara fekke ju khutba ba badjen dem mu paré finition kessa mo dess xomaleek mu paré xomaleek du paré de mais buma la raw ñun fi buñ fi ñewé pour defal ki la mais pas di deglu sa waxu dof yi ngay wax yow tam manam cheikh mounou bu mënon day tak kenen dolli ci bu doon comprimé la dalale na ko yagna ci baxantal ak aada ak barkep alquran neena jang fatiha julli ci yonent bi wala ñu neena jang fatiha jang salatul fatiha way yoy yep julli ci yonent bi rek lay doon bu boba sey bi dagan buñ tak ba maye ba pare ni bus bi xop yi ni ko takke won ni pla ba nga dajé len mako mais félicitations hein dégg na da nga am rak ñu mo gissé yo xamal livraison motax mo wala du lenen mala anta Mais tassé yayi mum la gëna ko rek dafa sey badé xamuñu dara lu mu ko neex wala lu ko nax ya mané won gënël sara biscuit nen dalu ciara ni ma fo mango ni ma fo mango ya mané won gënël sara Altinaya, jalur mara. Fulle dugu nama. Visa rek.